seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch. waay mani nga noppi laa wax nga xamul rek xéewal yi ma def ci yow ni mu toll ku amul li fi gën am li fi sës rek naa ni ko naar bu waxee bu ma la compté fi yëg li des ci Tabaski da nga toll na la neex ay bu nu kenn rey ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos waaw jóga rek ñu dem yàpp gënu ci yàpp kay rek ma ne yàpp yow mi commencé ngaa diis te dara xewagul xam naa ne bu ma la xontee rek taar kàlla kaa ni de bu gisee lii tey nag damaa ñëw pour nga jégal ndax mooy li fi xewoon keroog li ma la joxoon noonu. non loolu amul solo loolu amul solo léegi moom comme yow cafka moom joxoon na sa diggante ak waa ji. noonu la nit booy liggéey si dara da ngay xool ba mu baax ba mu doy la. sinon soo fekkee yow. li nga def amoo si xam-xam. problème da lay jural. mais comme léegi yow yaa ngi ci borom tawfeex. mais mu ngi lay jox si garab yaa ngi jaay. yu baax kay. ngay sax da ngay xool loolu. day dem ba dalay ubbi magasin jox la nit yi ngay consulter. di xool ñi am problème mu ngaam ak ñi am problème yëpp dañ koy mujj di nga xam. loolu sax si phase boobu lañ nekk. ñu ngi def test bi noonu. voilà ñu ngi koy def wax dëgg yàlla garab yu baax la may jox ma koy seet. non la léegi moom gis nga kër bi fii. kenn amuñu problème soo wéetee mën nga ñëw fii nga wéetali ko. dëgg la parce que ñun sax da ngay wéetali ko. dëgg la voilà dëgg la loolu la yow xanaa ñaagu séeréer la. la fas bi. fas bi waaw. non li ma ñëw Côte d'Ivoire. sama yaay comme dama koy nam nga xam ne dama koy gel. après mu tàggal ma. moo tax nga takk. xam nga ñun séeréer yi ñooy faral di takk fasu tànk. moo tax pour man ñaagu séeréer la ndax séeréer yi dafa yaatu. non waaw. wallaay man kay fi mu nekk nii sant naa bu baax moom fi mu nekk nii kër gi moom na saxol seen. bu ma wéetatee ñëw wéeteel yi la. loolu moo gën. waaw bu ko defee bagage yi ma seen Medoune Seye di jox yu baax yu foor yi ma ne koy indi su ko boo defee ngay lambaajoo fi. mais nag boo ñëwee fekk bunt bi mu tëj. bul fa dégg. ok des fois damay am ñu ma ñaanal fa. da ngay fat. déedéet damay ñaan laate xam nga. Serigne ñu ñaan nga. waaw Serigne ñaan la damay def ay fétis fa. kan mooy fétis. pour man sax da ngay naan Serigne nga da nga am ay taalibe yooyu. déedéet soo ñëwee fekk fétis bi nekk foofu. waaw soo ubbee da lay dóor bal nga wàcc. waaye ñun ay ceddo lañ de ñun ceddo la man gis nga ni seng ak sangara ni bu ma ko naanee la mënuma joomi lu ma gis mënuma joomi. léegi boo naanee jarul ngay ñëw comme doo joomi xam nga jinne moom boo mun dem. dégg la jarul ta wax sax magum jëm nag. mais de sunu bayam. bay lan la. xar mi seen xara ku jàpp ma ay saw xara yaay kani saw xara kay jàpp sa buumuk bëy gi saw xara yaay xar mi dey daanaka yemal
coono gi ma daj ci yow nii bu dul woon li naar bi wax ci yow du ma ko ci daj ay bëy bii xuur yi noonu la diisee wallaay ah yow lii lan la nii xaaral rek xam naa naar bi li mu wax moom noonu lay demee yow bu nu la rindee ba pare xuur yi rek la ñuy lakk li ci des yëpp dañu koy jël ñu congelé ginnaaw réew mi amut xaalis li ne ci réew mi kenn xamut lu mu doon nan ko dundee moom kaay rek ci biir naa ko lijjanti. wooy ku jàpp beneen xarit saw xaraay saw xaraay saw xara bay bi sama bay la xar mi seen xara ku jàpp beneen xarit saw beya Gogi. Koro maa ko garay de ñëw. naka mu. na ngeen waay. yéen ci jàmm. sant yàlla. alhamdulilah. xanaa borom tawfeex moo la jox béy bi. waaw bii day ah borom tawfeex joxaguma waaye bii. bii xaalis bu bari laa ci dugal fi mu toll nii. dégg la kay. wallaay. Da ngay reere. lu mu lay Léegi da ngay reere. maam ngay sumbu waali na ragal bu ko déggi daw. ndef yi. Waaw. xaaral ma woon na béy dañ koy léemu. ñaata li gis nga boo ko defee nii na la ah béy bi mat na yow béy bi mat na ah kii mën nga see am suuf am si dara nga jàll ba laa doon xaaj. dina wax dëgg mat na rek alhamdulilah. mat na Kuba. mat na Di da ngay reere wala da ngay ndeke. an ngay rek. Sa affaire bi bay bi. oy yow nag ay mbir day fokk bool dégg nga ni mu la ko waxee yow xam jamono ji ngay réeré bëy di daa bokk ak bëy yi ñuy reere kii ma jëndee ko xéwal yu bari kii bu ma ko yaree fii ak bés ba fi mu toll nii ay mën a tabaski La te tabaski nga jël bay. ngan Kani tabal. yow xanaa surtout maa béy bu ñuul sax Kani. kan Ka sa jëkkër jënd na dara. yaf ka may ma xuur yi boo ko reyee dégg noonu la fi ñëwee xuur yi fi mu toll nii xuur rek moo yokk ko man damaa bëgg xuur li may wax nag Gars yi naa def. Sa jëkkër moo ñëw. ah bëgg ci yow rek waaw woote yàlla nag moo gën bu nit dégg la ah yow mi xër nga de. ba nga am benn séeréer rek jëndal ko nii bëy. tey moom lii dama koy monsieur bu neex. tey moom réer ba dana sax. lii maa la ko nar a monsieur loo gis tey. Da ngay reere. man bëgg naa lii man gan da nga koy ganale. loolu la ñu xam. walaay lii dañ ko reyal sa gan yi ñu reer ba suur. walaay ma mari ne ko nag noo bëgg ma lakkee ko nag. man damaa jóg ma te mën lakk noo bëgg ma lakk. Lak. waaw. Li du pour lak de. Sa jëkkër. sama yaay bi jëndal ko kii. Déedéet. Nee na pour tabaski moo tax mu jënd bay bi. kon déggoo li la wax yow gan yi da nga jënd ko. kii naar ci moom laa dem xam nga daaw ni ma daloon laa doon bañ mu dal ba ma ñëwee laaj ko déedéet man moom wuy ma ni jaay déglu ma man ren moom amul ko fi ndëppal ma nee naa bu ñuy ndëpp mbaam xool ñu rey bu jënd bay bu dégg la déedéet taxaw dama lay teel a dagg ni jaay dama lay dagg ñun mbaam nga ñuy rey yow yaa ngi tooñ de yaa ngi tooñ de déedéet man sama rawaani loolu lay laaj mais pas lii déedéet man bëy ma bukk kii dama nga jëndi kon mbaam baa nga rey ko ñu misu ko dañ ko reeree rek nag Sénégal jëm kanam ba léegi déggoo ma de mani naar bi Waaw. daaw li ma daloon laay bañ mu dal ma ren ma dem fa di wut xar fekk xar amul ba ma ñëwee nag ñu waxtaan mu xamal ma ni bëy bii nii fi mu toll nii su ma ko yaree ci li des ci tabaski gi nii mooy ëpp ci koñ bi ma ni ko kon dinaa ko mën a tabaski taxaw tabaski man bii lu jëm nii tabaski bii waaw tabaski bii waaw weer bii Dans 10 jours da rek. nga maa fàtte may ma da nga maa fàtte xool nga ma ci kaw ba suuf ndax damaa nduróog daraay bëy ba nga naan yow am nga audace ku toll ne naan bëy nga may rayal man man la de man triple jag di fanaan ci double yi laa lay tegal de kan ngay tegal kan nga rayal bëy bëy bii nii xuur yi di gën a de laajuma la loolu de bugguma ko ba sama taas yow di yéeg damaa ne yow bëy bii kan nga koy rayal nga ma koy rey ñu tabaski man nga koy rayal tabaski boo dof la yow lay yow lay rey tabaski la bu ma duggee ci biir génn fekkaat fi bëy bi mooy sa bakkan jël naa ko yoo xamante ne ak li ma dem ci bëy bi jël xam nga ne ndox du bàyyi yoonam kuy laa bëgg bari laa la buy jël 2 millions ba ci 3 millions laa bëgg nga tegal man téléphone jéeg laa di fanaan ci jiwule lii bu ma ko fekkaat
sëñ mooy ku jël rek mu départ wërëñ kii waru ñam baax na lool. sa waay appelé Medoune Seye appel ko lii trouver solution bi de lii du solution bi appelé ko kii fi mu jàpp nii ah yow tabax see béy sax a xewi loolu xewi na de béy bu am sécurité si la. waaw xewi na moom kay neel caas rek. waaw de ngay rey léegi xanaa. léegi xam nga nan ngay def cafka léegi nañ ko añee après ma lijjanti la xaar. da ngaa ñàkk xam sa bopp li naan gàncax gaa sax am ngeen sax bu ma leen jàpp da ngaa waroon a dégg way woowu dégg nga ne wax maa ngi xaar ba kenn rendi nday bëy bi rek dañ ko tabaski. ak coono jëm si am nii sax. loolu tuuti la cafka yaa béy ji benn ngeen. da ngay wax Youssou Ndour béy. mooy séeréer man day sam morom da ngay xool si kii bu béy bi ngay xool sa bopp. wala nag gis nga saaga yi noq naa si ndey nit ba tey bu ma di jox di wax nii de cafka gis nga li ma yóbbu si sëñ Medoune Seye du tax nga jàppal ma de barke Fape li ma yóbbu si sëñ Medoune Seye du tax nga jàppal ma jàppal lay noq ko te man ma wàcc ah sama kër sax dem si géej dinaa la boole béy baa ngi daw béy baa ngi daw. dinaa la boole sëñ yow yëpp béy baa ngi daw yóbbu ma si seen kara seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch.